jox leen ko nopp yi taataan xol yi déglu ji ko saalihu àdduna réew mi ñépp xam nañu ko saalihu géey kon jugal jaxal sa xel mi xalaat xoolaat te xalaat suñuy yoon réew mi aajana ko ma dellu si waat jaajuwaat te jaajjawaat biralaat samay xalaat réew mu naat kuy dund soxla nga ko suñ réew mi xaaju la naat ngir ñi nu jox sunu baat ñoom ñépp a càng-lang te nag seen wor yi miis nañu ko kuñ fal mu fuuy fuuyu fàtte réew mi ak ña ko fal aw nitam toog këram lu mu fayu noose ji ko nit ku gëmul ay waxam boppam gëmut ko itam bu nee la gëm naa samam réew nar na ngir gëmu ko xaaj bi ci ñoom luñ la wax bay waat di tëb ak a dal bu mu tax nga gëm ko dañoo gaaw lool ci soppi jikko danaa la jox ay misaal nga xam ni mbir mi ma laal nekkuli tandu dafay luñ gëstu ngir wane ko am na ku ñuy wax Souleymane Ndéné wax na fi bis du bàyyi parteem di ànd ak Macky jomm na ko mais man am naa jom am na lu may jomb am na lu may bañ am naa lu ma bi bëgg man du ma dem jamais APR. transhumance moom def ci code pénal rek ku transhumé rek ñu fetal la nga dee ndax ku transhumé amoo jom. wallahi Ndéné ka neene lim fi wax moo ne bis rek la xëy teggi lam wax lépp topp ji ko. li ñeneen am Touba ak li ñeneen am Tivaouane ak leneen Kaolack Medina Baye yaakaar naa naam nekk mbooloo moo xam ne day ajouté wu ci mbooloom président Macky Sall. diglul ma ngóor si ñu naa Moussa si lim fi waxoon bam daanelee ñépp naa kii gor la kenn gënu ko. ma bëgg a xam waa Benno Bokk Yaakaar ak seen président Macky Sall waa Dakar lan lañ ko def waa Dakar am nañ droit tànn seen ay maire naam dañ ñu ne woon 3% la Moussa Sy ca parcelle 3% lay jar lay peser ñu ne grand maire bi boo nekkul transhumant boo nanguwul ñëw joxe sa bopp ñu takk ci buum diri la ba pale ba nga gis le grand boss mu waxaale ak yow poste ministre wala sax premier ministre ah wala PCA wala DG jàppal ni fii loo fi def ñu xëpp ci suuf bu ñu maroon ak lu ñu mar du ñu mës a nekk ay transhumant. te moo ne day bis la xëy soppeeku moog ña ko ngoy dem topp buur boo ko digloo xam ni kenn raw ko. président Macky Sall li fi tàmbali laaj na ñu jàppale ko gunge ko mu amaat deuxième mandat pour incha allah yeggali liggéey bi mu tàmbali. diglul ba tey jaañ fadaa bu njëkk lam fi waxoon noon naa la ñoom ñëpp a yem seen jikko kenn nawu ko. ñu roox benn galgal président Macky Sall su ko defee benn tànk bi du baax en 2019 benn tànk bi la ñuy yëkkati su ko defee carte gi jeex yes. waxam juróoy ji mu wax bul deeni day lu mu gëm bul dem dalal ma jëlaat yëm mujj wax wane ko. dama ne président Macky Sall ñun moom la ñuy jàppale pour mu am deuxième mandat te daañu ci xaar suñu tànk tubéy pour mu am deuxième mandat. man waxi Pape Samba Mboup jëm njëkk a wax ca Karim mooy li ma yëm boo ko déggul kaay ma dicté la ko. ndax dama jege ndax baayam du ma war baayam waaw parce que gor la na bàyyi fayonte yu muy def xam ne Ablaye Wade baayam la Karim rakkam surtout que actuellement xam na ne Karim deful dara ndax man du ma liggéeyal kenn ku dul Ablaye Wade yaa ngi mënu ma liggéeyal Ablaye Wade ba pare di dem di liggéeyal keneen c'est pas possible Ablaye Wade c'est mon top. je suis son inconditionnel. bu ma ne woon tey ma dem place de l'Indépendance taal son bopp ma def ko. billahi wallahi. bis nag la xëy toppi buur jël xeel yu rëy di ko joor Karim mi nekkoon nitam lu nekk wax na ko. ces cadres qui sont autour de lui ñoo ñàkk fayda ñoo ko waroon bañ mais topp na ne Karim président comment nga Karim président. Comment les Sénégalais vont voter quelqu'un qui a volé ce pays-là, qui a détourné les deniers publics de ce pays? Vous croyez que les Sénégalais... Mais Karim, nous me donnons Macky, nous présenter où il n'aura rien du tout. Parce que dans la perception des Sénégalais, ce gosse-là, c'est un rat. Le jour où il sera nommé président de la République, il va transférer tous les coffres forts du trésor chez lui. wallahi mbay peex a neex waxam jiree la ma def xaaral ma seet lam waxoon fu mu ne ma dem wëri ko. te transhumé woo. déedéet lu tax may transhumé géwél fii su génam dee dootu way keneen Ablaye Wade jaar naa ak moom foofu su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal damay bañ ku ma ragal. est-ce que leer na de
dañ def tampon xam ci nga wax bu ñu jooju jaar naa man teral na ma dama bëgg nga waxal naa ko lu baax waaye Ablaye Wade jaar naa man foofu nag su ma ko bàyyee ku ma wuti di ragal ma ndeysaan pem bi doo gis pelam lay dajeel gannaaw ba nekk lii la wax ree naa ko ay fani fan léeg-léeg nga dégg ko naa montage la lii waxu ko donc ñaanal nañu président de la république premier tour non nit kaaba gi Macky Sall waaw non nit kaaba gi premier tour rek déglul Iran sun garant neewoon na kenn du ko ger politique it kenn du tax ba mu wax ci ngir bëgg ko ma ne ko ndokk man dama dul politique sax kenn mënu ma ciy dugal kenn fu muy aw duma fa jaar na leer lu koy niru duñ ma fa gis man Iran laa wax juróomi million la soxnas Macky jël ni ko am booba la soppi waxam jaare ca soppi jikko yëkkati 5 millions jox ma ne ma gàmmu dafa métti de jël ko nga defee ko sa préparation yi li fekk na li première dame soxnay président Macky Sall man sama xarit la xam nga man bokkuma gaa yi nga mu yoo naan way politique gu ma ay yambar lañ rek kay tuxa ngay tux kay naana ngay naan ñay saaga ndey ngay saaga ca mbedd ma nga ne yow li nga bëgg a wax doo ko wax nit ñi ñooy ñan moo nañ ko waa réew mi ñii ñoo ñi ni digloo ko topp ci ñoom ciy politique ku ca laal rek daal di soppi jikko waa daara ñëw leen ci làngu politique bi te wax kenn mënu leen génn leen ku jub nu jàppale ko ku wax nu wax ku deful njàmbaar ñu dal ci kawam bañ xam ni existé nañ sun patt gi yoru ko ay nit yu sàggana sàggan saar wu mat tari ko dalee na të ñii ku leen jox réew mi yàq nga ko kullu amrin salaamun hattaa matla'il fajr duna mi shay'in laa bi ma sha Allah wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi wala yahuduhu hifzuhumaa fa huwal hayyul aziim kullu xatin saay xatin nafsi dañuy yoree bor di jël xaalis di sàmba alaara ñu leen di sant ka ñaanal fekk moomuñu ko politicien yor na saa kër weer joxewul yore fa ay million te boobu ba tey fayu ko dem naa fa bis di ko laaj yaayam taxaw di ma baab naa ma muñal ko te moom jigéen la jàppale ko te kat ministre la woon ca jamonoy Wàdd xëy na transhumé ànd ak Macky jàppale ko léeg-léeg ma seetaan ko muy jël xaalisam di maye te bor ba kat boobu ba tey bul deeni fay si na ko Sëriñ Saalihu Gay Badar